Assalamualaikum mbokki téléspectateurs Trio bi TV am bekté contane sa su nek niñ len ko don waxé rek tay ji information yu clair sur rapide sur Trio bi TV dara du len umpo ci élevage bi andak actualité bi motax tay ji ñi déplacer wu ñew fi ba ci mbaw côté lycée mbaw bergerie mamour ndari la ñew papa ousmane comme niñ ko waxé bergerie mamour ndari avis de transfert bu extraordinaire bo waxé bergerie mamour ndari sa xel dem ci dardas sa xel dem ci bayfall momu la nga xamantene vraiment taxaway bu extraordinaire mbay balay bi mi am ci élevage du Sénégal mais nak avis de transfert ak jeune mal bu toy war bergerie mamou ndari ak FDI tay ji bul fatani tay ji mom jaar na fi boy melax nek cheikhou boy plo jaar na fi nga gis ni bergerie mamou ndari tay ji dañoy yag dox ci la bonne graine kon ni ngi koy waxe tay nak ñu rocc ben jeune mal bu extraordinaire papa ousmane bu am critère motax dara du len ci umbu fi ci bir trio bi tv papa ousmane taw lal capital génétique bi xar xar bi xol xar bu baakha baax fa mbokk ci ay mbokam ses parents mbokk yi tay ñu xamne xar mom ay mbokam vraiment mais ci critère ci melokan ci bind ñu xamne tay mamour ndari non lañ def mais mbokk yi abonné len commentaire ak trio bi tv dañuy dugg ci bir tal xel yi ñu dugg ci bir tal xel yi nak tay ji bergerie mamour ndari ay xaritam ay soppem ñep ñew nañ téro sil ko xar bi jeune mal bu graw bo xamanteni ñew na fi kon nak dañuy yek ci kaw daldi xol li nga xamanteni moy ndanan bu jugge fele ñew fi ci mbaw bergerie mamour ndari xam nga dafa am lo am solo mbay balay élevage say su nak faw nga yéssal ma sha Allah bo dé ba liggéey ci ben base de femelle xol say critère caractère yi nga xamanteni xar yi mom lañu am nga xol lo cey doli dugal mal mu liggéeyat ko constitution élevage bi dafa am solo bu baakha baakha baax ndax élevage dañ nem bay balay ku yokul ya wañi ku yokul ya wañi tay ji bergerie mamou ndari bayfall toujours effacé damay gis ni foire bi passé bi mu génné aligné 3 box na nga gis ni liggéey bi dafa commencé ñor bergerie mamou ndari dafa commencé nek ci élite de pas ousmane motax tay ji na nga gis ni la bonne graine qualité plus qualité égal résultat tok trio bi non lay def sa su nek pour tal xel yi mbokk yi ma sha Allah élevage dal ku yox yoxi problème day am yox yoxi problème day am motax it wajangi li sacc bi bi bañ wajangi ak kuy neubu du ko wax tay ji bergerie mamou ndari ñep naan wa bayfall lan la dafa xatrayout mais nak tay avis de transfert bu extraordinaire mu jël ben journal bo xamanteni rien à dire mais bay mang lay ziar ma lay delo ziar bu baax mbay balay ak di len nuyu di len ziar yeen watu trio bi yep Machallah tay ñu gis ni na nga rocc ben jeune mal tay performance yi nga def ci année yi passé ba actuellement bay lan la stratégie bi ak engagement mek volonté bi mu ñëk dañu gissone na nga effacer wu na nga écarter wu mais légui na nga ñëw tok deugal sa bop gëna fessel ci cham gi bari aussi gëna liggéey ay sujet yu extraordinaire lan mo la motiver wa lé xam nga élevage mom passion la té liguey bi aussi da ngay def ndank nak du question de reculer sax mais liguey la di xol li ngay liguey ba bañ à chaque fois rek ngay afficher wu lu ñor nga afficher wu lu ñorul nga afficher wu mom comme ñun dañuy liguey progressivement dañu bëgg produit yo xamné ñoko liguéyal suñu bop ci nonu lañuy liguéyé dañuy liguéyé ba tollu fi motax à chaque fois dañuy def ni chaque 2 ans ñu génn foire pour exposer lu leer ba bañ nek produit bi ñu yor lañuy yobbu foire bé ñun yoyu dañ koy éviter wa élevage bi def dañ ko bëgg ñun kessé bu kenn ñewul won ñi xol suñu xar daf ñuy gënal waxuma nak boy and ak ay nit ñu lo am ñu bëgg ko machallah fuñu gis sa produit mo xam da nga mayé li dañ koy poursuivre fu mu mëna dem ci foire xam nga yoyu mom bu élevage bobu nekkul yow kessé machallah ya yaak ñi nga andal ñëpp la ya ñi nga andal motax chaque fois da ngay def effort stratégie bi manam togon teunku liggey ba yor lu leer waaw machallah paseman gis nga stratégie waaw bon bu nek lu am solo tay bo na bay far rek ci xel dem ci dardas bayara dardas waaw dardas mom daanu na mom daan ah bon waaw dardas ak ñi gugu
janvier depuis janvier defo rip defo dara dede mais modeste bobu lan la de ribo defo mais dougalo ci groupe estatio lu tax lolu non xam nga lo xamne suñu borom mo la ko jox bang koy jënd yaakaaro won mu yegg fofu yalla teral la ci sagal la ci koku bon mu dem ba bok ci yow bimu demé sax ba ligéyuma ci presque tourné 8 mois teubul wa depuis mai daw ba ni mu daano janvier teubul mais tay sekh dañ lo xamné pour man warul nek sante yalla war nek mais warul nek loy afficher ku nek dila wona la luko dal ak luko ki yo roy len ci li di rib ak estati rek motax bimu daano sax Moussa la ñëk wo ne ko nak dardas daano mom rek la ko wax ha man de ma ngay sogo yek tay ne ko daaru na way bu ko estati bu lu wax ken daano non mais man kon man sama tay trio bi ñok mom lañuy top sama calcul yaqul na nala tay la doon wax ak Boubacar ci amne ko doomu gengam boy ro ci dardas la koy tek mais say mais nak ndax dama gis doomu MGK bis tamir tek ci dardas mu jurel te lu extraordinaire mais ana xam mo doomu dardas bi nek bergerie tekuru motax yaya fouy ana xam mo motax mu fouy te dardas dafa duggati fa dara sun jaar yeb dafa def mais nak betuma nak bama koy fekk front de terre mam cheikh dima jox fondé may nan ñuy chamb dardas man xamone nani dardas fi lay ñëm na baas bu ngon front de terre ci kër gu mag fofu la yaro fofu la soxé ko tay nga ñëw juggé front de terre ñëw fi maw installé fi élevage bi dak nga gisé taxaway bi mu am waaw élevage mom taxaway man yokuté la ci gis ndax buma xolé bima juggé front de terre ak bima ñëwé fi mbaw deug yalla amna avancement bu baaxa connaissance bi gëna yokku moy lol dal du ben aussi fofu mbar la won ñu débuter dañ doon investir nak ci xar yu cher mais ñu xamuñ ñu won mais bu ñu ñëwé fi suñu yëfu bop gën ko élargir gën ko jox gëdd taxna ñu gëna am connaissance tax deug yalla ñun yokuté rek lañ ci gis waaw moma bobu lolo tax ma laaj la lan mo tax tay ji nga doon effacer wu nak début bi da nga doon jënday xari cher di investir mais da nga doon concentrer pour liguey ba mu ñor na so geed waaw man souvent pour man foire par exemple bi may genn foire man commencé bima commencé jënd xar presque 2012 ba 2014 la doon nek di jënd mais bo xolé bimay ñëk ñëw foire 2019 la sectoriel man bimay dugg ci xari non la bima gisé xari dama duma jënd ay xaru jambour diko yobbu foire mën na yobbu xaru jambour mais suma yobbo 5 xar da fay nek 4 yuma juddul xam waaw suma yobbo 5 xar da fay nek 4 yuma juddul bima exposé feulé 9 xar 7 yeb ma len juddul won bima nekké meilleure exposition te ngej ba ci bi fa gagné lepp mako juddul man lool moy sama stratégie ci élevage quoi dama deug may bëgg produit yo xamné ni base bi mako juddul laaj bi may laaj la nga fa exposé won do noir mais ñom ñu ngi fi ba lay wala amna yo xamantene amna yu dem amu yu dem waaw amna yu dem amna yu dem wax deug yalla amna yu dem mais li ci epute nako ba legui wax deug yalla pat bu ñaar mo ci dem xawma ñet mais li ci epute nako xam nga fo yobbu neuf baye ñet yi te sisi presque dara demul mais balay faw ñu ñew tamit ci dardas wax deug yalla vraiment ñun ñu koy dogo yeb production bi nga xamantene def nako fi jangati noy xol mom par rapport ak domam ak fim la yobbu waaw wax deug yalla fu ma yobbu kawé na trop wax deug yalla bi may ñew man bima koy jënd da fekk ma jënd boy poulo cheikh boy poulo légui nak bima jëndé lolu ma tek ci update mu am lu mu génné ma jëndalé doomu galactique aussi mané damay tambalé wat ci 2020 bi nonu mané damay tambalé wat cham gi pour amat benen base té bima ko défé wax dëgg yalla ci la ci gëna gis résultat ndax produit yuma jëndon yépp dama ko jaayat té plus la ko jaayé ba paré séni doom certains ñoo leen mën seen yaay ñi ñoo leen mën ci walu maceration ñi ñoo leen mën ci walu wër mo lool tamit day am solo quoi pour continuité bi lool lool mo mais nang ko jëndoon moma bobu rocci yaayam ñew di ko nampal nga kep nappé yaayam la mo taxon nga def stratégie bobu non stratégie bobu mën na ni wa ndaw et frère ñoo mako yombal ni ci papito xam te yalla momako proposer bima jëndé dardas ba paré mo mo ne ma comme xar bi dafa nangu nampal yeneen botte yeb dañuy ñew di nampal munuma jëlal yobbu ma ñewé nak indiko mu gis ni mu tollu ci samay xar période bobu nak deug yalla mu ñew toiser sama xar yi jigen ñi waaw ci front de terre ba man nak wax deug yalla nak ci mom bëgg nako mom deug yalla bëgg nako ndax man bima ko jëndé gaay dañu fogon femelle bi la jënd may leen jeune mâle bi la jënd te bobu tam xam nga nimzat tamit xam nga comme éleveur yi ñi def
diw munul dom voilà amna maasiraas voilà li ak lool mais baye ko do faté dé non dama yakana parce que jamono yoy dañ do wax nan nimzat munta jur manelen bir bis bu marlu sa magge ak dardas dinan weddi sen toumay baye ndax parce que éleveur dañ ko don véhiculer manam xar dañ koy xaar nimzat bi mu nekké ci deurgen manul wona tepp fofu nak ay seureum dañ fa nekkon ba bi mi dem di top ci teranga di jël deuxième espoir manul wona liggéey liggéey bu baax mais nak bi mu génné dem ndaw féré da fa def résultat lol day wone xaar ma sha Allah gem li nga yore tok xaar parce que xaar boko deglul dara du xew tay bo xol bo nimzat ah bindaba fama bok lalay ca bashir ma sha Allah wara ñew traverser dom roi bashir ñu xam roi bashir ci caisse non la traverser nak effectivement moy waral darda ti def dole caisse di say tp bu exceptionnel akhtar bu yeme yeme tay jangat bi nak dafa am lo xamanteni dafa tok ci nopp éleveur yi danako mu ngi fi moy avis de transfert bi nga xamanteni trio bi tv da koy def taxaw set bok bi ngay recruter mal bi dajo mom numu tuddu pedigree bi fu mbok ma sha Allah lutax choix bobu lolou da ci ba bon man nak man sidat defuma ci won choix quoi nek lo xamne dama ne damay dem jëndi ci sidat la tuddu wa sidat la tuddu sidat dafa delu ci turu sunu suru mami comme ñun ay nar lañ ki boko jaay aussi nar la bus bobu lañu xamanté sax mi ngi fi xamna amna ci detail yo xamne mom ngay jël mu mën ko wax wa man mam cheikh ak ngantine ñewon fi nema bayra gisna ben jeune mal bu nek cameroun mais bobu 10 mois la am mais bobu comme afia moy doomu darras bi bi nek touba bi ah lolu sa man nek ñuma ah bo beugon na ñew après nak ñu wër ko ci internet bi sax ñu gis ko après mané ko woko après mu xol lu mi wax mu woko fekk mu yalla def mu tawat ma bayi wat lolu 15 jours après sama ben cousin gañu tiaroy ma dem ci deej ba jogé ci deej ba yéré olof sax la jot légui mané damay dem BKR jënd fa ben machine entraînement ndax la jot na la ñu né amna fi ñi ay machine yo xamné xajul ci salle bi ma ñew ñu wax ba paré may dem ki ñew na fekk na ki ñu wara jaay ñewul ki yor salle bi ñewul légui mam cheikh mak mam cheikh ak bayzal genn di dem ñu wara dugg sen auto ñu wara dugg sen moto ma wara dugg sen auto sama auto dem ba ci yag rek bayzal né mom mais bay do ñew xoli jeune malu boy bi nek cambré mané ko nañ dem mu bëgg baye mu neuma dédét nañ baye ba suba mu neko dédét nañu dem légui bi mu déna sax mu woko jottu ko mu neko buñu démé sen wa kër mu neuma wodé do gis xar mi mu neko buñu démé sen wa kër woko après nak ci lañu andé dem ñu dem mu woor sax benen gaay nam gaan bobu ñew wat ñu xar mi bu mu gisé nak wax dëgg yalla man nga wax dëgg yalla li nga doon wax li ngeen ko waxé won kawé na sama ñor dëgg yalla ma waxé 10 mois aussi ma xol bañi ndax xam nga ñun xamé nañu yalla def na ni presque 10 ans ñu ngi jënd la do buñu boñu waxé dara ci xar amna ay signe ñu koy xolé ay tak tak way tak tak yu mel nan mais bëti la lo mëna won na la xar tak tak yu mel nan bay non xam nga tay ji xar mëna fa def staff tu nan la nak sa nga nan la xar ama xar mëna baña fokk ba paré bañi dal di reuy nga xamni ki 12 mois mom jall na malgré fokkul di beji ni mi sapare wo ki mais ni mi écarté wo las ni re machallah man am da yag lañu xor yor nañu jeune mal 13 mois presque ay 14 mois muy dogo fox yeen sax yeen ngay gis ci foire yi fa nga gis ay jeune mal wala nga gis espoir yo xamne dug nañu 20 mois mais yoy motax age yi xol moko ci dama xol yeen critère yi effectivement mané ko li mom wax deug yalla age bi ngeen wax mom ci lolou mom mengona mais malgré mengo wul ci xar bi dayom mais li ngeen wax ni ci critère yi nga xamne mom lañuy xolé age xar mengora après nak ci lañu waxale ñu jubo ci bëss bi ñu indi ko ci bëss bi tay pedigree bi wa pedigree bi mom xam na da walay mais pedigree bi dina ana mbokk naram bi mais mbokk naram bi xamash batay mbay balay gis nga mbokk naram bi mbokk naram bi ousmane mais nak balay ñoo dem ci mbokk naram muy wax pedigree tay ñun dañuy faral di jallale ben message manam moy trio bi tv jangale lay def jangale ci élevage bi pour surtout ñi nek ci diaspora bi di doxen wobu di nuyu walé ce trondo ousmane nek ci sine sa su nek mu ngi suivre ak ñoo pako pa
Ousmane ñu nek Canada ñu nek Angleterre tay ji wa diaspora bi ñun man dama nan lepp lu ñuy def rek mu ngi non c'est la an dañ fa am ay téléspectateurs ño xamanteni dañuy cossé ci bir trio bi TV ak Lamine nek Cheikh Saw ma sha Allah Ahmad Ahmad mu ngi non mu ngi non wa diaspora bi yeb ñu ngi leni jaaji wa na Ahmad mu ngi non ak borom texan mom mi nga xamanteni moy Aline Dien mais bay tak tak yeen critère nga xol ndax li ngay wax ci xam xam amna ñuy dugg ci élevage di Setantrio bi TV dañuy tay message yoy lañuy jot dañuy bëri luñuy jang ci émission yi té ñun ñom liñuy jang ci émission yi invité yi ñoo leen koy wax seen expérience seen jaar jaar ci ñom ci lool lañuy mëna noté yeen tak tak nga yeen critère yu mengok azam nga xol ci jeune mal bi mu convaincre la bokku na ci ossature bi bokku na ci auteur bi bokku na ci beauté bi ndax man lool dama ko xar bu rafet mom dama ko bëgg man deug yalla ndax bi may duggu man dama expliquer man bi may duggu sax ci ké bi non do question c'est qui manam mag ni dañ dal yaag wax nan kuñu gëtt ak nar goor ño wara yam ak mëru lamb da fa wara tim xariw ba da wara mais da fa wara taru wa taru bi mom la gaay dakantale chekier bi parce que bu amé dom chek bi da fa wara am critère goor quoi manam mal bi da fa wara am critère goor bon critère goor ak bu jigen bokul non ya ma gëna xamni bokul célibataire nga non bay am na xam xam nak ma sha Allah am man samay wax hors site damay deugulal ci bir émission bi femelle da fa wara am nu mu mel mal am nu mu wara mel critère yi warta bok mal dafa war am bindam femelle wara am bindam nga croiser len motax ñu mën la jox lula satisfaire deug la lool mom deug la ci cham gi ci ladum ci milieu bi ñu nek quoi mais mom critère yi ma ci gis man bo xolé mok dardas xawna ñu bok ay critère mais ki da ko gëna rafet bo xolé man logique bobu lay duggé gëna reuy bop bobu wa bokul mais bo xolé critère yi mako gisé won plus nak la gis gënal sidati ah weli critère moy critère beauté bi auteur bi ak LCS bi mais surtout man mal mom da ngay am ossature bu bax deug yalla lolou mom duma ko saxone ndax goor mom day am doole ndax lepp lo ci meuna def ossature mokoy gaddu manam mo xam keur la mo xam lenen la lepp loy meuna dafa wara am ossature bu deuguer nga xamni loko meunti charger mu meun ko teye kon keur fondement bi dafa wara dreuy wara deuguer dafa motax mal mom man duma ci tiaxane ossature tay ba Ousmane des nga limu wax ci critère yi mom Baye Fall borom bergerie Mamou Nari tay di avis de transfert bi nga gis ni ay xaritam ñew non mam ol kula neex waw fi trio bi mom freedom la gis ngeen ne trio bi TV non la koy defé sachu nak avis de transfert sidati nga xamantene delu na ci mbokk nar yoyé mais nak tay nak day ñew bala ño wax dara wala ci yey di ci yabbi nak faw nak Mbaye Balay ñu jakar lox le grand champion bi nga xamantene defon nako ci yerim wante defatuko defon nako ci yerim saw joko day xam xam la rek pa Ousmane xam la mais man xawma fan lay ñëkke han tay ji te spectateur trio ya khalbas kalbu nanas ci bi xex fofu la mëne yef kay na fulus anta kay na fulus deguma nak deguma ma sha Allah tay lan ngay wax tay ji ahlu élevage bi nga juddulu sidat partager ko ak bay wa ma ngi nuyu wa ahlu élevage yep di nuyu ni fi tew ñep ak sama grand yep di nuyu bay ngax mi nga xamni mo waral bis bi parce que élevage dañ ni jeune bo ci nekké amo xaliss da ngay am xam xam té ñun nak yalla may nañu loolu élevage ciow li bari na trop mais ñun lu ci beuri bu gaay di wax dañuy taxaw fi ñu taxaw xam fi ñu bëgg dem duñ ci déglu kèn da tek lu tax loolu wa lu tax loolu parce que élevage dafa fiir légui té gaay bo nekké di cham ligéyo dañuy wax légui nak bo nekké ben genre bu melni nar da nga nan tek ta tek wax la té xar bi bima kay croiser femelle bi tok na ay mois ñëmé ma ka tek ci mal pour am limu bëgg tok na presque 1 an ma kay soga tek ci mal lo doon wër malam kan la kay bolal mama bob ah dañuy ñëwaat ci xam xam lañu wax quoi ci yaayam nga ñëw ci yaaji fi mu bok nga xol melokanu yaaji nga xol croisement bi nga bëgg pour mën ci dudd leelu melni mama bob bi ngay tok di xalaat ñëwal ci xalaat bi ak calcul yi nga doon def parce que xam xam lañu bëgg tass fofu parce que calcul bi ma doon def moy yaayam dafa jafé ni mu mel ci femelle yu tayji légui na mu gisone ben yaayam mel
yaayam yaayam ben femelle bu ni wax wéccé la ko perte tudé won yaayam amna eut yorul auteur bo xamni auteur bu xababa la mais yorna auteur normal ay 102 yoy non machallah légui nak bo bi reyna amna defukay amna ossature légui nak aladi tam bima ko bolel ibo sar sama ko me moko beggone man mu bëgg ko yoron na xaliss pour jënd ak ibo nak nit ni dafa bëgg mani grawul darul moy jënd légui nak ci lan démé bu mu rëcc ibo motax tay di yene bima amone ci bayam mom lama yalla fay ci croisement bi ndax amana bu ibo déggo won ak man man aladi tam tay di man ma koy mom légui aladi tam yeen critère nga gis ci mom yu mal yi fi nekkon amul ba nga bëgg ko bol ak yaayam wa Allah tam dañi xar buñ kay tan géniteur deug dañ kay tané sa ndayja ta ndayja kèn du len nga wax yaayam doomu rayane la rayane bobu nak mo nek meilleur femelle ci gettu serif nya ma gis nak ñu def croisement bobu Allah tam juddu mo am auteur bo xamni ak ossature ak wet ba nga xamanteni jafé na ci doom papa manani moy meilleur doomu papa ci la xolé nak ma amone yaakar pour jënd ga yalla deful lolu mané xama dem croiser ga té lima yaakaron yalla tassul yaaga feñna fi waaw tax ci daan mi cheikh la cheikham jigen la cheikh mo ngi sa kër mom la joxone maguer cissé mu yor al barak ma sha Allah légui ñu dawal ay jummi jamono xar bi juddu ma tok jangat xar bi xol bu baax ku fa ñew man leen mu am fa ay géniteur yu fa né yu bari mais ku fa ñew dama na leen man ki la ki moy sama so ki la té ndax man mi leen xont xam xari xamna mais do na deg lu ne ma tok gumbu taxlu mais xar bi ni li bet mo ci mom ta nak fi la kay waxe tanef la ci bir jeune mali ta ay moromom waxuma pour limako mom élevage la la faral yow bay ngad la nga nan yow bay ko agese bay karaw rek nga dese yow agese ga batti bi tass la batay nekul li nga juddulu motax motax nekul li nga juddulu motax lalul salum lalul dara esthétique ba nga fa esthétique ba muñ fa nar xam xam lay wax de mais tanef la ci bir jeune mali amna ñu maka jotone détecter wax len ben lancer len ben message ñu xawa négliger légui bi xar mi démé ñu bëri dañ ma wowat ci fnan man buma xamone ni day dem dina la jël fekk ci éleveur yi mom yow mom wa fekk parce que nénan ñom nénan xarmi ñëmé wuñ ko won ñëmé wuñ won ñom da nga tangal loxo bay dafa ñëw deugël bopam no bay man mais xana da nga tangal loxo bay bi mu koy jël daf ma fekk may nelaw xamna dañ mu krus sama benn copain lan sacc mutum may nelaw ay 2 heures ñom dañ ma bét rek léna biñ ñëw bayzal ñëw fa ak mam cheikh mu nekk sama ñaari copain ya nga xamanteni ban bayzal bu touba bayzal en kassor lég bu mu ñëw mok mam cheikh ñu wax bay taxaw bima démé nak ba xol xamni xar bi paré mu won sax pour joxé ko dama don paré pour dem set mais lu yalla def rek jamanu ci dara bima xolé bay ni mu bëggé xar bi ak fim ko tollu ma xol mam cheikh ak bayzal manatuma len bañal xar ba nga xamanteni waron na nek mal ba nga xamanteni tay ji waron nako dama don wax dama koy tey liggey ci ba pare mais ñom biñu ñew ma xamni dañ ma ko gëna bëgg ak sama ñaari ga ma xol leen ma xamni suma leen bañalé defet la ci man wa mani grawul na leen ko jox non la affaire bi démé la xolo mam la wax mani xar bi nar lim ci am da ko mérité waye xaliss bu bari xajo su goné dalay gaay mom def nañ ci xaliss bu bari xaliss bu bari ma sha Allah mais est-ce que xam nga mbay balay ci waxtan bi man xarim bo beul ma ngoy xol est-ce que xam nga da fay man waxatuma karim maysa karim maysa karim maysa lay xaw nu ro tay ji fok tay ji kamal ba joni ba mais dama ci mam ci mam sha Mais li nar def waaw lu nar def parce que geste la def bo xamanteni yom ci jeune
waaw jeune bu yene moromu jeuneum parce que baye xalé la du mak mais nak staffu bergerie mamou ndari nan ngeen ni waxtane na parce que yag baye yag geet dama koy cede tay nak musuma ko wax ci kanamu baye guddil na baye beccegal na baye mom mam cheikh seen keur ak keur mam ak baye ño jakarlo dama nan joge walfu jaar ci place am ñu nan fondé dem bergerie baye chambar xari da bobu baye fekkewul mais depuis bobu tay nga tey baye and ak baye costume bi andano bi diso bi sotante xalat bi bergerie bobu ndari xana ni ngeen di réunion wala ni ngeen am groupe whatsapp lan la secret non lolu consensus de rek ak ben affaire bo xamne c'est comment parce que dañuy déggo rek parce que baye bon borom xam xam la mais dougul bop borom xam xam la waye dougul bop machallah parce que amna lu ko yalla may quoi lañ ko xey nangul mom tamit mu nangu ñu tam luñu yalla may ba paré xam am capacité humaine mëna jëfleenté ak doomu adama parce que ni ko xamanteni tayji ci cadre bu muy liggé tayji da fay jité ay doomu adama yu bari té kum ci jité ku nekk mëna jëfleenté ak mom jëfine bu rafet lolu capacité humaine la yomul légui nak affaire aladi tam té doomu aladi tam bi muy sidati waw mom franchement da fa nekk xar bo lo fa nekk ay affaire miracle parce que ñun suñu jëndum xar bi nekk luñu wacc bëgg nañ ko mais nekul luñu wacc ni mam tayji bañuy juk jour bañ koy jënd gëmu ñu won ni xar bi tayji dina ñëw français kër gi waaw lañ ci sant dañ ci sant yalla waaw mam ginaaw yalla bay ki nar bay zal ngañ ci franchement am na ñu ci jouer man duma ci wax sama bop parce que xar bi man sama xar la man may nel staff bi rek sama alal la lolu Moussa ngi mbaaw yaya ngi mbaaw waaw ñaanal yaa ñoo Moussa ak ñom ñun mom li lañ ci am walay wéri ñu lañ ci sol mais xar bi mom lu ci dess ñom wa mbaaw ño xam mom mu ngi nonu mbokk yi tay nak ñu ñaan jakarlo ki nga xamantene moy sidat jak wat ñu sidat sidat nar bu mag bi sidat nar bu mag bi ba ngi retro verso film balab lañ ko dëgg mom sidat ba Ousmane tay yaay ja do ko critère ci esthétique a di mo ha mbokk yi esthétique ci taxaway maceration melokan ossature ñi bi crack lumière ba extraordinaire raison dama ko soxla ci xar moy bind bi moy bob bu reuy bi saxu yel bi mais li depp solo moy mbok yi saxu yel bi a 10 mois mais écartement de jambe bi pied droit pied derrière fay am benen consolidation à travers domou dardas nga xamantene dañuy duggal caisse dole sidati ci bergerie mamour ndari na lay gis ni sidati ci bergerie mamour ndari na nga xor derrière ba tungu ko pa Ousmane xar do xar du jitu tungu gogu boko gise mo xamni auteur la ndax mam nga da ñol tay di nga gis na dardas daf na fi lu extraordinaire mais ki da fay def lu explosif yaayu aladi tam exceptional mom nga xamantene moy mam ji nek doomu rayane bu exceptional bi ñewoon na ci teungé def auteur bu extraordinaire 106 du lol nek doomu rayane bobo extra bobo bayam aladi tam mu ngi namp ci yaayam namp andax xexam bu jigen mais li digene exceptional aladi tam nga xamantene doomu papa la lalte rayane bu exceptional dafa traverser doomu kamal da ngay remonter bu baax ci joni lal ci nga xamantene vraiment boy lebu ba da fay ñewaan mais da ngay gis ne vraiment dafa terminer vraiment indi ndolay papa ba kess ga koy jele bu baakha baax ca tam bobé mais rien ba ci dugg kon xar la bo xamantene fi ci mbaw day dag di maye da fay dag di maye ci élevage bi di dag di maye nak la bonne graine pa Ousmane ni ñu ko teggé la tay di ali nga fi def dundul mais da ngay gis ni tay di mom misra ti critère ci est digi ba Ousmane bëri gi rem da fa mengu finiti ba pa Ousmane non ça le choix de sidati bo ko té di xol avis de transfert bi avenir loy ñaan perspective yi lo gis do pass man saw yaram day daw rek waaw sidat mom defena ni yag nañ ko seti cambaren du premier fois ñukay tek beut yag nañ ko apprécier yag nañ té ay photom aussi mais bu démé ba bay def soaw sidat ñu tam yag ko xam dañ ci contane parce que xar la gis nañ juddom gis nañ limu traverser té téwul ci ay moromum ci 10 mois mu na ni solo mënul mënoko lool mom dama koy wax mom mais tay da ngay xex wala da ngay ekkut deug bal non xam nga nar sa xexam do dem xex financier man duma xex financier man mom commando la gaay neena mak ñom fi beut deewon dañuy xex
té sép nañ ma xaar machallah ah jeune mal lambay balay mais li ci gëna exceptionnel dafa lalé ci papa buñu tëggat dugal caiss doolé bob bu reuy machallah à travers Rayan bobé à travers Kamal bobé élevage ni la démé bo waxé Rayan papa Ousmane ngay wax Assane 2 bo waxé Assane 2 ngay wax Jeyna wax ki nga xamanteni moy ado papa Ousmane mais tay ji papa ci constant papa élevage bi nangu nan ni auteur du ko loupé Rayan LCS Assane 2 bi du ko bu loupé ñu bolé len mu guéné aladi tam tungo Kamal Pawsma mu ngi nonu aladi tam doomu Kamal Kamal boko waxe nga xamni joni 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 tay ji nek ki nga xamanteni Pawsma moy Cheikhou Maissa Wad tay ji Ramsès mo len dur mo waxe Ramsès na ngay wax ni tay ji Kumba Gaw la ngay wax ak ki nga xamanteni moy Cheikh Diop deugene bi mbay balay da ngay gis ne vraiment papa yaaji doomu abdou fall mais bayam doomu ramdan la ramdan alim badr moko jur ndax alim badr dafa traverser ben femelle bu extraordinaire bu bay mansour jele won ci vieusey alim badr al xam do ko jur machallah bay mansour docteur nga xamantene teggine bi la rayane kamal modak nek na xar bo xamantene c'est testicule bien visible patron yi taxaw caisse gi terminaison bi machallah mom sidati nek fi ci bergerie mamou ndari tay ji a 10 mois pa xam gi mbay balay abi na transfert bastal ba tung gi da nga no li duma ko tay ba ba da bay juk tay yalla yalla barke li tay ba man da bay ba tay xar du jutu tabarak ba jara jogu jam ko ko gise rek nga xamni auteur la baaw so ndax tay ji daf ko don ci mama daf ko don ci mama amour ndari aladi tam ba ñu pour teklu la di ko ñaanal barke taw tay sir nga xamantene vraiment sidat ndaral wa men men gelwar mo ci mom de a deux bay champion waaw fum to kasse gelawar yaay yaaji dom boy ngagn la lan ah bon meilleur jeune man saladam 2014 boy ngagn yaay yaaji dom boy ngagn dom boy ngagn problème am motax osatir bi motax bay dom boy leena ragal mom lañu tek ci kamal ci kamal femelle gen boy ngagn génétique boy ngagn boy bul fatani gelawar moko jur gelawar algor moko jur lepp lu bind suma fagne bo paré tay so xolé manam yaaji yaay so xolé 5 ans 4 ans ci ginnaw mom la mo xar yoy non mom la gaay yore leg mo ñewat mo waral ñu nat tp gaay doole yow yow yeen fi xaan na ngeen am fa graw goole ma sha Allah vraiment fa be mo yor xari non non mo borom berger bi mbaagar mo yor xari mais mo borom berger bi mais lepp na grand bi la quoi lepp grand bi la bay lo ñuy wax ci mom non bay mom wax deug fa yal mënu wax ci mom dara ko parce que so xolé sama grand la xari mo ñu boole mais alors que ñoo bokk village natal muy ñoro dirip salo da xari moñu bolé xari motax mais nak grâce à yaya djoub mom mo tok ni quoi ci mom la djem mom mom mo bolé waji lim bandé ni parce que mënono don kenen duma bolé ak mom mo oubil port yé bama xamanté ak mom ndaysat donc mom dam dama koy fé ci lool so xolé tay xari mo yé sama kër c'est grâce à bay inshallah day tok dima yone xass bari joxna mom mal ma jaayal ko ko même semaine ma jaay sama xar lima jaayé mom jaayewul lool mais dama tok ba xajugul mu yone ma xass bu bari donc mom nit la quoi xaliss mom ñep la koy yonne xaliss mom ñep la koy yonne ñep man gën na ma yonne nak 3 ans ngi ni yonneewuma donc day manam berger bi manam pour man berger de référence la quoi deugal parce que xol ñun ñep ñu fi ñoo dañ fi jàngé lu bari fi so fi ñé manam tay xari mo la fi indi mais da ngay jëlale lenen buñ waxtane ci xari dañuy waxtane ci aduna mu lay conseil yu bari surtout liguey ci avenir xalé buy liguey gis nga Moussa ni mu correcté légui man duguna ci élevage Moussa Robas 3 ans ci élevage da fuma ci 3 ans mais c'est grâce à lui fefuma tol doomu daras mo ngi sama keur te en plus doomu basir bu nga xamne mo ngi 13 ans mo ngi sama keur mo ngi basir ma ngi deug ridis après na ñoo nga jox mo ba lay dañ daw rek ci yaaya après wër ci gaay xol avis de transfert bu exceptionnel bi le ma sha Allah ci sidati après buñu paré nak jall nak dal di nak delu wat ci mbay mbay ga moy yeen doomu dardas yi ñu wara bolé sidati nga xamantene lu exceptionnel la tay yaya dama lay baye mbay balay ma sha Allah ñu yaatal yaya tay ji nek doomu ndeyu bay fall tay ji bo gisé berger mamou ndari nga xamni staff bi bari na ñom tay ngantin ñu ngi ci ñom bay dal ñu ngi ci ñom ñep ñu ngi ci bir mais tay yaya ma ngi lay ziar di la nuyu di la jox sa wacc way dambe te contane bu baaxa baax delo ziar champion mbay di len dalal bu baaxa baax fi ci berger mamou ndari yeen wa trio bi ak suñu invité yeb mal nuyu bax bax di len dalal ci jam machallah tay ñu gis ni avis de transfert bi ngeen jël sidati mu nek jeune mal bu extraordinaire andi ko fi ci bergerie bi fi ci mbaw ban message ngay jallale ci sidati mi en tant qu'éleveur nak nga ko gisé mom mi nga xam moy sidat fofu lay ñëwaat sax parce que bergerian ngeen xar bi wax ngeen fu mu bok critère ak yépp mais man damay ñëw ci continuité bi xar yu mu fi fekk liggéey bi xar yu mu wara tepp
ndax ma daral da fay jaar nek ndaranu mam jur fi ay dom yu rafet yu mucc ay ay dom yi nga xamni du fay dom yu rafet yu mucc ay dom yi nga xamni da len di gis nangul len ci walu maturation da dal da don def reuy da won def osatir da won def gudday da don def njolay koku proutal ko benen mal nek lu won lu yom pour wax la deug wër nañu ay mal yu bari daraas ba muy dund ñun doon nañ xalaat ci continuité bi gis nañu mal yu bari wër nañu mal yu bari mais dañ doon gis ni ñi duñ compatible ak doomu daraas mais ki ci radi bi gisoon na ko ci foaru Dakar bi mais ko ba mu ñëw fi ma xol ko dama nangu par rapport ak doomu daraas yi continuité bi sa xel da ci dal ci walu pedigree mais ci bindam mom morphologiquement nu mer rek ak doom daraas da ngay gëm ni da ngay mëna def dara ëlëk ngay cham gu mag nak han bergerie tikoro design han tay ji nek bi ak bay gën dende bergerie yeen mbaw ak sa relation ak bay non nek bi ak bay lu yomb la bay bam fi ñëwé daf ñu woon nañu ñëw na seen koñ yeene sama jaati gi bay du dugg ci lo xamni waxtaanu ci machallah ci walu xari moy ci walu leneen dafa naturel nak waaw kay dafa naturel neexal nekkal nango partage ak doomu adamay te doomu adam lo rek lañ koy nana dada nga doomu daraas ana rak ji mago manama rak ji ci la far non han fofu nak combat la digene dada rak ji machallah mais mansour mang lay ziar di la nuyu lay delo ziar machallah tay ñu ñew fi ci bergerie mamou ndari machallah nga gis ni xalé xari di soppi ñep ñew wuy ci ki nga xamanteni moy bay nga yor doomu dardas naka nga gisé sujet dardas yi ak bergerie mamou ndari waaw assalam alaykum wa élevage bi ñu ngi leen di nuyu ñep doomu dardas yi man mën na ci wax parce que yorna ci à travers sama xaritière donc ñun fi mbaw yépp ku ci né yor nga lu bok ci dardas deug la te ku dugg ci gette go xamné fekk nga fa lu bok ci dardas di nga ko ragné ci bir xar yi te lool yépp yewenté ak bay la ak yaay ak ñimu bokal mbaw ñepp wax deug yalla partagé nako ci xol partagé nako ci lepp bay nak mo wax deug yalla liñu mëna wax ci mom moy man dama ko xam à travers hier par dimanche ñuy bokku di nanando ataay créer wax deug yalla muy simplicité modestie hein surtout mëna partage modestie surtout surtout lool bay bokay wax dang ko bay wa bay do mbaxal da fa yarou tellement mais nak legui staff bi yak nan ko de waw ñom Moussa arobas ak ñom yeyani ko laaj parce que ku recruter lu melni sidat waw man jour bi mu ñewé ci guddigi ay minuit lañ fi ñew man ak yeyami wax déra bi ñewé ba gis xar bi wax deug yalla ñun avant may xam xar bi fu mu bok ak yoy sax la ne ko ki de ki ak teung yi mu fi fek doomu dardas yi mu fi fek wax deug yalla bis bu ñu commencer dinañ gis mbir machallah mais dafa mal ni tay ji dañu defaral gay ay tissat de mom sidat wa gis nga tay ji seen dekk bi ci mbaw lan nga moy meuna sédel ci gay ñom dugg nañ wala dugguñu wa ñi ñep ñi ngi ci bir mais président yow lan mo tax nga ñew rek eko tok nopi waaw ñi ngi nuyu wa trio bi di nuyu mbolem éleveur yep di len sante di len gërem di rafet lu bax ci émission bi quoi di rafet lu bax sen téway ci mbaw di contane bu bax ci invitation bi tay mu nané éleveur bu ndaw la mais bay dama tok jot message mu invité ma né mën nga ñëw assister ci émission bi nga xamantene dañ ko wara def par rapport ak recrutement bi nga xamantene mom la def mu doon lu reuy ci man nak mu doon lu reuy lol ci man éleveur bu ndaw amul am nga xar wa amna xar ñata xar amna xar ay une dizaine yow éleveur bu ndaw amul yow yor nga nombre non juste pour wax la né manam zesti bi c'est la première fois mu am ci man donc dafa nek lo xamantene lu touti la ci man yeug bi nga xamantene mom la am ak oyof bi non la djuko yaa ngi gis mu defal ma lolou donc lolou dafa don lo xamantene lu reey la ci man quoi avant dara ñuy commencer quoi lolou dama koy sédel aussi bo fi ñëwé aussi par rapport ak numu lay accueillir ak limu japon yépp mu ñëw baye ko ñëw tok ak yow dafa don nit ko xamantene manam nit ku nité la ku am nité la ku bax la té ku yarula aussi ku yor ku mëna jox cër doomu adama la quoi xamul né yow ku ndaw la wala ku mag la ak ku muñti ñëw rek mom dina la dalal ba paré téral la ba paré tek la ci yoon quoi koku aussi amuñu fayam dañ koy ñaanal yalla recrutement bi nga xamantene tay mom la def yalla defal ko ci lu kawé jotam lepp lu mu sét lo xamantene gis na ko ci xar bi yalla nak ci am lu ëpp lolu té xar bi yalla barkel ko té production bi nga xamantene tamit mom la na def fi ci bergerie bi par rapport ak doomu daraas ñu fekk ak femelle yépp yalla barkel lepp
bi lepp lu fi judd rek mu doon lo xamanteni dañ koy ciow ëlëk quoi ko ci jaajeul mais grand ma ngi lay ziar dello ziar grand bi ñu leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen waccu way di yow éleveur nga wa éleveur bu ndaw la rek ñaata xar nga man yorna une dizaine rek yeen la mo da ngeen de manko ci xale weur bu ndaw xana na ngeen ko waxtaan yeen wa mbaw non éleveur yu ndaw lañ rek yeen nga ray gaay de yeen wa mbaw non xam nga mbaw mom dafa nek danaka zone bo xamne secteur élevage ki di bayfal di nit ku bax aussi man danaka bokku na ci ñu mo ñeuk xam ci éleveur mbaw te bokku na aussi tamit ci éleveur yi nga xamne li ñew sama kër bari na moy nit ku bax aussi tamit di nit ku woyof ku meuna joxe cieur ndax ku mu gis nak def la rek comme bopam te xarim yi yor aussi tamit ñun ñi dekk mbaw partager nako at ñun wa donc nit ku bax la ku woyof la motax bu wote fokk nit ñi ñew fekke ko ko xon rek duma joge ci wa mbaw damay dem ci wa front de terre mom leg damay ñew ci famara meuna togn famara meuna togn la ko tuddé comme ngantine ñewul tay ji ñu dem ci famara mais famara ma ngi lay ziar di la nuyu wa ñu ngi délu ziar bu wër wax sama xarit mais tay ñu fekk la fa nga joggé tay ji front de terre ñew fi bergerie mamou ndari nga bok ci staff bi lam nga ñu mëna expliquer ci bay ak jeune mal bi mu rocci biñ ko gisé nak cham gu mag nga ah xana di sante yalla rek wa di sante yalla bu baaxa baaxa baax parce que bo xolé jeune mal bi wërseug la parce que mo bis bob bay jogul pour jënd xarabé té xabi ñew yomb exi ba fi dama li wax sax wessu lol té après bo xolé ci ligne de conduite bergerie mamour ndari la ay ndanan yag nañ fi nek ça dire que li continuité la état continuité la fi état la ni état la waaw waaw da nga am ay conseil des ministres ak yoyep waaw waaw lol am ay assemblée yep ya yeen tay reporter sax dañ kay def ñun fini waaw waaw reporter za dem ko tax ngeen graw motax mu bay fi nek ni dafa melni tay ji ni ci gouvernement bi ño gëna graw président bi de waaw ensemble waaw ñu nek ci ginaaw yeen say waaw ñu nek ci ginaaw parce que ño gëna sadique ño gëna sadi ma gis na lolu bay legi mom gaay dañ ko walale sax waaw yoon la gis nga lu ñu def nax waaw bëgg na la lima doon wax yeb lima doon jort yeb yow nak mako deugalal waaw deugala dañ def lu tay ndort ndortelu bay ci élevage am ci frontière xamone nga ni dina ex fi yoon la xam nga tay nu tu mo deug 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 élevage moyen la te bay nanguna def moyen yalla yombal yalla wosegal nako mo moyen mun ko ci def kon nit man na moyen te du ko ci nango def waw te nit amul moyen bu ko ci def am lool yeb manam des fois moy fi papito di wax mam khalifa fi xam xam bi du tollu des fois dole ja du fa yegg exactement fu nka nu tudu pap ndaw lu muy wax sama xaliss momo fi momo fi bay momo fi bay momo fa yob lol mo am ci élevage xam nga mal bu melni tamit du tiaxan lu ko indi fi du tiaxan xaliss la jeexna amna xam xam mais bo len ko joxul won xaliss do len ko ngad dan ko yé say nelaw ngad ko lol la mo am ban message ngay jallale ah yal sun bom yok jam amin parce que li lepp ci jam la xat te wal wax deug yal di len den félicité den encourager yen wa trio tv parce que tay bo xolé jam bi fu muunta egg rek réseaux sociaux ñoko yob xay lu nu muunta jaar rek réseaux sociaux ñoko yob te yen mom den félicité den encourager bu baaxa baaxa ba parce que lo len def yombul yal sun bom yombal len ko waaw jojo ba tay ni ñu joggé ci famara non lañuy démé ci grand tiers wa front de terre man damay fatiliku demb ñu bari xamni mu ngi mbaw mais fi la doré ma fa daan jaar mbar la fa yoron tay ñu ñom ñu nekk ay éleveur yu mag fa organiser lu nekk ci terrain xar yalla tay ji bu bénné jeune éleveur soxé ko ci ñom tay dem ba am mérite bi ci élevage da fay bax tay ji ñu dékk leen micro grand tiers ma ngi lay jaar di la nuyu waay ñu ngi dolo ziar di nuyu yeb di sante bu baaxa baax di fédélu suñu coloré ak baye comme ni nga waxé rek baye ci ñun la tambalé nek boy bu rangé wu nak bi mi tambalé comme ni nga waxé front de terre la tambalé yoron fa mbar di ñu fréquenté di soxla suñu expertise ak suñu xalaat di waxtaan ak ñun di jaxaso ak ñun ba toy ci xép comme ni wax tak ci rep ma sha Allah té tamit dafa am mérite ndax passion bi dafa jitu mais après def ci néga dafa alalam dal te négu daf alalam bobu moko yobul ci niveau bi mu tollu ni ndax jënd mal bi ci dimension bi jëge ci Dar Ras
bamuy jënd daras ñepp naan xaaliss bimu ci daf bari na bari wul mais xolal fim ko yobbu tay ñu jëgé ci loolu tay sidat te xamna na yeneen nga ñew te ni mo ko gëna nawé moy toujours muy xol mu dafa ay jéggu jëm ci kanam te élevage loolu laaj waaw bo nekké ci li da nga xol li nga manké nga dem wuti ko te chaque fois ci yoon wo wala nek bi nga ñëwé ñew fi ci kër gi gis bergerie bi ak ba muy dor ban jangane nga gëna am wa moy lima la wax rek toujours ay tank kanam rek xam nga nit mom bo tambalé ci fenn te nit ñi ku tok ñaari wër ñett wër ñew gis nga def jéggo même ba ci environnement bi surtout lo environnement bi toujours da nga gis dem ngi yok waaw xari dañuy set wex tal environnement bi ñi nek di set lolu déjà daf may gëna motiver sax quoi ñun ñi ko ci xir sax daf ñi gëna motiver quoi vraiment dal ñu koy nawlo bu baax ci ni mu teye cham gi ñoo tam ñu lay jaajeufal bu baaxa baax nak mag nga bo xamanteni yor sa pousso di ñaw ca gox ba nga dëkk ouf ñep modeste tay ji di sonu ngir élevage bi luma fekke la luma xam la motax makay témoé grand tiers Masha'Allah tay pa Ousmane batay ni la waxo rek continuité li nga xamanteni moy bergerie Mamou Ndari tay ji bi ginnaw bi sidat ñewé nak fokk ñu xol base de femelle bi nga xamanteni mom la sidat wala dafa am solo bergerie Mamour Ndari trio bi TV mu ngi dogo ñew ci bergerie Mamour Ndari tay buñ né Dardas da ngay gis liggéey bu extraordinaire mais l'update da ngay gis né vraiment baye na fi doomu galactique sujet na fi mais tay ki nga xamanteni moy sidati nek vraiment c'est tout papa doomu ki nga xamanteni aladi tam yeen xar la fi traverser mais tamen bay balay lan la fi dardas bay lan la fi dardas bay lan la fi update bay pape ousmane nga gis ni presence femelle bi ñu jakar lol tay ji nga gis que rien à dire machallah tay ji nga gis ni mam cheikh teeko mais tay moussa ki moy kan ki waaw mbay balay ki moy waaw mom moy madame fall bok nek dom ci update update nek dom galactique parce que bo xolé dardas bu fi nekké di am ay côté 5 mois 6 mois Abdel mo fi nekkol comme mal mak nek dom ci galtik ñep rañew ko ci élevage mais ki yaam dom mi dal ki histoire mi dal waji dafa ñew ñu may ko tepp mu jidul xar bi machallah xar bi dem saladam jël 3e ci espoir yi saladam 2023 bi passé waaw mu jël fofu nonu 3e ci espoir bi machallah ñew nak après bu ñew dafa tebusi won amna fi doomu goor après ñu téwalé ko fi machallah mbay balay gis nga doomu update tay update pa Ousmane mais lén la lay wax aussi ki bi muy am espoir ay 16 mois mu ngi defar 104 points aha ci espoir doomu update doomu update pa Ousmane mu faté ni nak 142 update tay dafa nek doomu galactique bo xamanteni ci auteur moko ci ëpp tay ji mu nekkon ci Khadim Fall président Reptel bu Touawane liggéey bu extraordinaire pa Ousmane mbokk yi xol leen liggéey bu exceptionnel bergerie Mamour Ndari à travers sujet doy war ndax tay heure boy jënd mal di nga liggéey ci ben mal bo xamanteni vraiment liggéey nga ci liggéey bu exceptionnel muy Dardas bam joge update bi dafa tey sujem tey doomu dadas mais dafa daw jeli sidati mi ne nga xamantene vraiment nda nanu xar la mais nday mbay balay dama fek ay femelle yo xamantene sen yaram yi dafa bayyi def saxuyel ay mbokh di mag di duy ila fi gis fi ci bergerie Mamou Ndari tay pa Ousmane da ngay gis ni xar yi am nan maceration am nan lumière am nan esthétique bu extraordinaire pa Ousmane bergerie Mamou Ndari mais tay dañuy ñew nak machallah ngay présenté ñu vraiment xar bi fu mu bokku mak waaw trio bi ki dom la ci daras nak daras men mi waaw oho ki dom la ci daras mu ngi ci 15 mois as espoir tolu mais macha 15 mois la ki am waaw parce que yaam nak dom cheikh anta la cheikh anta ba gis nga lcs ba toujours ñew yaam cheikh fall mo ñu ko joxon ah ñu jël ko croiser ko daras mo mu judd lu doy war mais lim ñu wonon ci xalé ba legui lolu continuer de ah maceration ba legui machallah parce que essai a 15 mois ngay toiser fo lu magi déjà lolu nga an la ndanan la mbokk yi xol le doomu dardas ci melokan nga xamantene bone dardas ce xel day delu bu baakha baakha baax ci kan ci daj depp gi nga xamantene nimzat mais li ci gëna doy war nimzat xamnañ ne ah yaay de doomu bashir la nga xamantene jaynaba day feñ gor jibi bar fay feñ mais tay vraiment mam cheikh bone jak melokan bi nga xamantene dardas def dardas li tax mané mam cheikh na jël moy yaaji doomu cheikh anta la te mam cheikh dafa maîtriser cheikh anta nga nonu liggey baagi nonu mam cheikh sa xalat ci doomu dardas so xolé bo dadas ba mu nekké ci à jour 2 ans dañu indi won ay femelle jamono yi rekité femelle dañu rekité wat ay doomu cheikh anta bougane parce que dañu xol ni xalé yoy non déggo nañu
so xolé so démé ko chemin juriste da ngay xol ni dadas composition bu mu def ci duñu bobu nonu machallah ay bédd exceptionnel lañu nek ay xar yo xam so gissé waaw yo xam ci dara waaw loolu wala tay ji xar bi tay su nek su melé ni projet génétique moko walé manam lu nek ci jëlam dafa nek ci jëmum machallah ki ni yaayam dafa nek doomu chekhante bo xam tane yaayam doomu mawlud la mawlud toye mo machallah bu jige fofu non tay ji mom tay ji cheikh anta kaw kam moko ju cheikh anta mom ak asan deñu bok nday ak bay moy cheikhou jeyna fil jeyna liñ djel jeyna bu jur aïcha liñ djel te ko ci ado mu jur kan mu jur cheikh anta kon potentiel génétique mën ta wéssu lol ta ado ñep xam nañ doomu aïcha la aïcha tam aussi tam jeyna jur ko so xolé xar bi tay ji finitivement lu mel te to xolé darlas tay ji xar bu homogène la parce que dafa nek xar bo xam tane lu muy juré ben la manam su lo tegulé robbi mel ni mo lay tegal ñebbe bi sen loxo jasso sen loxo jasso ba ousmane da ngay gis ni ba tay ñu ngi ci base de femelle bi sa su nek ñi genné par ben tay ji LCS dañ ko tak compatibilité la gis ci xari li xej neexna machallah pa Ousmane tay ji Moussa fo nga jël micro bi tay ji nga wax ñu ki moy kan ki ñu jakar lol pa Ousmane pa Ousmane ki dom la ci update ñu fi nekkon update melni mi mais ki nak dañ ko tak de parce que yaam dom mo xol ak femme d'affaires ah a fixé la dañ fixé tek ko ci update mom mu judd ah waaw mom problème am na mom nak mu ngi ci bezeur bi attention mais attention journée fi agnel bo xamantene dafa na le fils bu magge de ni feul de agnel bi kan la ko amal agnel bi daras la ko amal daras de depp gi ma sha Allah ma la ko gis tay bezeur mamu ndar yi dañu ñime pap Ousmane xam li ñi def comprendre li xej neex na li xej neex na sama xel dal na bezeur mamu ndar yi base de femelle boy melax jaar na fi te baye boy melax moy cheikhou boy pullo fd jaar na fi ba Ousmane ak muta tendre no tiero bay nakate limi nopi yop sek bi sekie bi oh tak xarib ba Ousmane na ngay gis ni tay yaay gettu ga ngi nonu yaay gettu gi moy ñew pa Ousmane li tamo tuddé ke yaay gettu gi manam moy lim fi def pa Ousmane mo waral toli doomu roi basir bi ayu dardas yaay dardas latifa yaay dardas pa Ousmane lalla pa Ousmane lalla mam ñewal ci lalla wa lalla dafa nek xar bo xamanteni xar bi mom spécimen la quoi bet bu rar la parce que ki ak sal ngari ñu bokk nday ak bay te ñepp xam nañu sen yaay doomu ablaye ñala doomu ablaye ñaa bobu lañu jël tek ci wa bashir mu jur ki ah te lamine diop dafa no wax tol bi neena gir gogu non gir la ñaa bi ni neena lepp lu bokk ci jëram dafa traverser ci xar bi bara wara tay te di neena mu neewon lalla mi su amé jigen da kay téé su amé goor da kay téé mu nek jeune terme te loolu la def da parce que si le téé sal ngar mu nek jeune terme so xolé sal ngar mu gir gogu non may base famé lam ko nga xam tane ñi luñu di traverser ci ñom mag ni dañoo gëmul lay ña dañoo bëggoon lay ña ba jeex spa cheikh diop situn bul yag na ma waxi lay ña pa Ousmane tabarak ma jaar ñogu jaal palme walmi ndoxam gal la suma galan ko tour ndor mu fa jaato yoy aw da ko fi tebu de sarab li do ro basir yaay dadas ki taxaway aïcha la taxaw composition bi ndax yow bi nga toge ba ci dati dugi ngay tok chambar xari loy may loy tal waaw mais ligue wour la rek parce que fi dafa am ay malou nanan ñu fi traverser ta nga xar ñu duñu jeng ci xar te neena élevage xar ku ko tardel may ku jeng te ñu duñu jeng ci xar dañuy xor mais loy xalat joxal ma Moussa mu am ben question bu maka laaj na tay ji question bi tay ji mais Moussa yaay dardas ak sidati lo ci xalat wa ya da das accident yi croisement bu meuna nek la de parce que namit ki papito bu ko croiser genn ci daras ñu dem dadas yeb sep djel pé bu nekkon ay tuna duñ ci croiser lay gagner podium ter croiser wa nante ñaar agnel de nga djel te ko ci may sik bu docteur nek kan la wax ligueyam mu jur ñaar agnel ñu djel ben bi do ko concours mom ak xexam bobu ñu teungi classer teungi ju passer deuxième andi fa 10 mois djel deuxième déjà mom day jur ay dom yo xamantene bo ci gor gor lo tour ci croisement ba da nga yek podium man mang ci anafal bu fekke jox ngeen ko dadas bu def jigen ngeen djel ko dal mu sidati romb ko fofu la dug waaw waaw xam nga day sidat day meuna liggey ak dom daras yi day meuna liggey aussi ak famille magi parce que am fi sax ko fek man beug na fi sidati lepp lu fi am mu lal ci dardas bax lal ci update ba parce que domou daras yi yep inshallah mo len croiser domou update aussi yep mo len croiser ma ci vitam famille magi am fam ci mais est ce que xam nga mbaw problème bi gën na séré waaw nak mbaw nak problème mu ngi do séré mbay balay dinañ baxo say bu ñu ñëwé ci bergerie daw xoli pépinière ba moy li croisement yi waji def wala yi bergerie bi def lamu juddulé ñu def taxaw sét lu
xol ndax yokna wala wagnina kon tay vraiment bu ñëw dem xol li nga xamantene vraiment moy base de femelle machallah dem xol li nga xamantene moy pépinière bi le mais maam tay dafa bëgg nga ñu ñëw ci añal bu wex bi waaw añal nga wax ñu fu mbokk añal bi bu wex bi ni añal bam todo bi mom nak doomu dadras la mo ngi ci 5 mois ah doomu dadras wa doomu dadras mo ngi ci 5 mois machallah ki yaayam dañuy jël maxu maxu sey mo tepp doomam femme d'affaires mu jur jigen bamu jigen tere ko mama africa ñu jël mama africa tek ko ci ëb deg mu jur jigen waaw ñu jël doom bu jigen bobu nonu tek ko ci dardas ah ma sha Allah doom ñu zat akhlala ki ni baba lay gis nga ñu pa Ousmane dafa constant ci nimu mel dañ ko teggé dolé ak ossature ak maceration extraordinaire ba paré lcs ba bari fa lol nañ ko baye xel muy magga mais tamit buñu joggé fofu dañ ñuy won borom kër le bi dugal na dolé tay waaw borom kër le bi tamit aussi tamit doomu dardas la waaw mom tay mo ci 7 mois mom aussi tamit yaayam ci xamadou modj lañ ko jëlé won ma yaay dada Ah wow yaay dada mo jurki wow ki dafa dada la wow ñu mëna bokk day bay ah yow amadi moy mo len dox yaay dada wow ma sha Allah ngeen tek ci dardas mo jurki wow ma sha Allah ma sha Allah yalla barkel waaw tay gis nga 3e agnel bi nga xamantene mom lañu genn corner ma sha Allah tay mam lo ci mëna wax waaw ki agnel bi aussi tamit mo tamit doomu dardas la mom doomu dadas da mom ci 7 mois mom dañuy jël ben femelle buñ wax Black Diamond doomu boy melax bu juddo ci berger bi jël ko tek ko ci terminus mu jur doomu jigen jël doomu jigen bob tek ko ci dadas mu jur ki ni ma sha Allah vraiment da ngay gis me balay composition bu exceptionnel tay mom mi lay yaayam doomu terminus la mais toujours da ngay gis ne vraiment ay doomu dadas ke yaay doomu terminus la que le yaay da ngay gis ne doomu update bob yaayam femme d'affaires ma Ousay la mais be nga xamantene dafa duggal dole mom yaayam yaay mo nek doomu dada ta bul fateni boy galaya ba daf tay saf lo waral ta boy galaya tay ji bul fateni doomu ki nga xamantene moy sibiru la pa Ousmane namo sibiru ño bok yaay tay ji mo ngi non ma sha Allah dom premier dame la ak cheikh diop na ngay gis ni ossature bi dole bi fofu lako jele ci critère ci dole nga gis ni ci mom retroverse filifa lab lañ ko tege yalla barkel ay jabaru nak sidati lañ sidati non kay machallah mbok yi gis ngeen tay vraiment xar bu exceptionnel Mbaye Balay vraiment nek mal bo xamanteni dafa yeumba dama ko beug dama ko tipo tay ji jeune mal bo xamanteni doomu dardas de Pape Ousmane ci critère ci phénotype ci maceration yimu wone à 4 mois nan ko baye xel nek fi ci bergerie mamou ndar dardas fukki mais yaayam doomu of date la ah mais bien sûr yaayam doomu of date la Pape Ousmane dina saxu yel bi nek na doomu galactique bu sut ci doomu galati babu sama nek tay da ngay gis sirat bu duggé romb ci berger mamo ndari ba genn tay ki da fay dugga ki romb traversé xolal ki dar traversé da ngay gis ni la bonne graine da fi déjà ba ki mën na taba do mo sirat bi ba maget asan diouf ba bobu le do mo ndayou bay fal saxu yel koubu dajé mais ba Ousmane mais mom c'est pas lu tudu mam way wa jeune mal bi dal mom amagul tour tudde la ko trio bi trio da ngay tudde trio bi ko bismi tay tour trio bi la tuddu trio bi nak dañu fet ak mom trio bi yeme nak da xar bu am yakar manam ce xar mom soxon na respecter rek ndey jay tax te gis nga jiw dafa am solo ci élevage ma sha Allah ce xar mom lu nek ci production jeune bi ala kula da kay genn mais xol critère pas sama dama genn ko ci production wa yo ibrahim sunu cameraman jëlal ñu sunu tour ndo trio bi yalla na barkel gis nga tay tuddu na trio bi lolu mo solo tuddu na trio bi ko jak ci melokan ci yembe xamo foko jak bayyi ci gen goudi ci ossature ossature bi bi dajje ku seulement ya bag bi pa Ousmane ñaari ba ñetti longor yo xam da ko ci lox ci yaram neena ñol bima ci gëna neex ñolu saxu yel moma gëna ñol ta na nga gis ci mom mam cheikh da xam xar trio bi doomu doomu dardas nek fi ci berger mamu nari nan ko baye xel mais day mam ma dina ñew nga teel ñu benen femelle xamantene vraiment surtout koku nga xamantene jaar na tengej tok ko ñaar def fa dara nek doomu dardas doomu magistrat amo dardas ñoo bokk yaay waaw mais yow yaay dardas mi posal la pa Ousmane mais deug na nar mu ngi nan xar ba day dem cambéré mais est ce ki day dem non li transfert la bokku nar way bay le li ngeen di def yow mais digal ma nar mais nar yow nga ne ki na nga yobbu ni ki dama koy yobbu da nga yobbu cambéré dama koy yobbu dama may door waji ku
Oh, da ngay fayu. Damay fayu. Waaw waaw waaw. Da ngay neen def ma door ku. Waaw. Dama koy taxi ci daat finalu. Mais bi ngay Cameroun togat ci li ba mu ñor. Waaw. Togat xaar tok ci tankay. Mais lo ban ngeen critère mo la convaincre ci xaar bi? Xaar bi li nan fi élevage tollu critère yo yeb mi ngi ci mom. Jol guddu reuy rafet équilibré. Mais mam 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 li nar wax lolou dang koy deugale wax parce que xar bi niñ ko teggé la rek xar yi mom non waxuma dama len xar bi nar ko mom wala momu nar ko mom moko wété ñaw mais fimu tori na da bari xaliss nak da jaay journal bu gëna cher ci jamono SANI d'accord lolou la bëgg gaay xam nar xar bu cher la jaay bu ko ragal wax nar doful de waaw il faut gaay nangu ci dat ku dende ak mom da ngay daw da ngay waxet ngay def wa da ngay daw ay moromum yeb la la wax ku dende ak mom da ngay daw il est le meilleur ni serigne bo di wax nan amna xey ñaan la non ñaan la ak xam xam mais xam xam bi beuri na trop wa mais élevage limay wax rek jeune bu ndi nekké nan gor gor lu baña deglu ken gëm sa bop xam fi ngay tek sa tank xar bu baax du yaw mi ko mom ya kay waxal sa bop mais public bi ñokay wone yalla barkel vraiment mam cheikh da ngay ñëwaat nga warat ñu benen femelle wa ki cheikham la ma ki ma cheikh cheikh la ay dara waw cheikhou gan cheikhou ki la do musibe sene ah yeen non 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 ki do majestic la do may si la yaam ak dadas yeen nak da fo len hein ki may ay dara bu bay fa dama da ko yobbu dama ne mais li nak la meuna nek xat bi ñewon sala del tal rew mi nek da cheikh la cheikh la c'est pas ni cheikh da nga la xon su rukubi mo tamit ni xamna li bay bala xamna li def de ñi comprendre na li ñi def base femelle bi nga xamanteni sidat nar na wolé na tepp liggéey ci bergerie mamou ndari tay ji li avis de transfert la plus émission pas mais li di gëna exceptionnel mom mi dafa ñibi jaayam gis nga ko ak tek ba wa wa bachir bi wa ablaye ñaa bi ablaye ñaa bi wa bachir bi so xolé tek bi so xolé rob bi lepp da ñibi ci yaaji ta xalé mom xalé am nam xam xam mais mag ñi seen gis gis sori won na mais dama ay jambam lay ñaa gone yi dañoo am xam xam lol do ko ci bolé machallah tay gis ngeen jumel bi nga xamantene mbokk yi doomu majestic la akan yaayu dardas machallah mu nek femelle bu exceptionnel machallah xol len ko bu baax femelle bi nda nanu xar la vraiment yalla na yalla barkel di yombal mais tamit ñeñ demat nga présenter ñu wat benen femelle bo xamantene dina am solo gis ngeen mbokk yi ni lañ ko defé tay ci bergerie mamour ndari machallah tay da ngay gis vraiment benen melokanu xar la bu extraordinaire mais tay mam ñewat ci way yi ay agnel lañu mom da naka ben porte la ñam ñom dañuy dogo tawlu tay nga gis na vraiment liguey bi mu ngi continuer liguey bi mu ngi continuer bergerie mamour ndari pap ousmane na ngay gis ni liguey bi dafa yag la bonne graine kon niñ koy waxe diwi da fe sax pap ousmane tay ji mu nek liguey bu extraordinaire fi ci bergerie mamour ndari machallah tay batay mam na ñew ci benen femelle bob waaw neex na ma trop parce que cheikhou ki ah jumel men xade en am ay affaire yu ngeen di wiss di am ay cheikh bagage la ay sirlu ay bagage la waaw ay cheikh yu jeen ñu jox bagage ñu jox ki bi ñu jox machallah mbokk yi xol len liggey bi nga xamantene dardas def nako fi vraiment mo def ay cheikh benen femelle bi ah moy cheikham machallah mbay balay taxaw setlu bi vraiment ci pépinière biñ fi fek waaw kamal machallah journal biñu yoro ci samir yunus la bo xamantene yaayam mom yaayam doomu sibe senik bobu nonu yaayam dafa nek doomu dañ jël sarafina sarafina sodo ado lañ jël sarafina bi nek ci sen jël samina mom lañ jël te ko salum salum action fmi jeexna mom waaw bekar bobu lu nak mo jur ak salum salum mu jur doomu jigen bobu sami yunus seigne gass joxo sami yunus ñew te ko ci doomu la deba bi ak gayndey muy kan muy kim waaw waaw machallah mais waaw waaw mais dom la di baba ak gene supersonic bobu non dom supersonic mo jur ki ni ak dom dada machallah mbokk yi gis ngeen tay ni lañ ko def vraiment wan len liguey bu exceptionnel ci bergerie mamour ndari yalla yalla barkel waaw Trio, élevage, la doum, bi nga xamné ya gina dor,
mbok yi machallah ah mbay balay lo gis nak amna bonus bergeri mamou ndari pap ousmane bu ñu yégué ba ci kaw ak kaw pap ousmane naka ne ci kaw mo gëna neex ci souf ci gëna yéne nga gis jardin bi pap ousmane nga gis barrière inox yi nañu mo gis nañu mo bay fall ndox mu tang say nang kay gis ni tay ji tek mak yaro pap ousmane naka to yow ci xeer la joggi mamou ndari décidé la bergeri mamou ndari décidé la pap ousmane espoir yi xol xar yi yu exceptionnel yu tay waro doy war machallah vraiment mu nek lu yeme mais tay vraiment mais mam ñewal ci mal bi lay nga xamantene vraiment ci doole ci yaram bu bayyi yembax tay xol ci teggine waaw xar bi ne mom tegita mom tegina mu doy war la parce que ki ni ñep xam nañ doomu badru la doomu badru waaw nek set ci forman waaw nek set ci forman mais badru ñep xam nañu xawsu moko jur waaw xawsu doomu rawdu la machallah ba yaayam dañ jël ben doomu traanga tek ko ci mouride sarikh bang ko tege ci mouride sarikh mu jul jigen jël doomu traanga bobu nonu tek ko ci badru badru bu seigne mustapha mbake ñu koy remercier di koy siaré walé mustapha muhammadan mu seigne mustapha muhammad mais balay problème amna pa ousmane badru nga jël ko bolé ko doomu salangari doom mouride sarikh pa ousmane petit baaw pour moi ya mu ngi non serena mais xol da ngay gis ni ossature be badru xam nañ ko ci ñol guddu nga bolé ko doomu mouride sarikh day ossature bi doole ji tay mu rectifier ko xol ma xarbi pa ousmane mo ci ñata mois ak numu tudd waaw moy ci 15 mois dañé la dañé fatani badru nak domou bul fatani badru mom yaayam moy soro sam waaw samu domou magal nga mom magal la waaw nga xamné ni ñi geeru sédel bek abdou pa bi bu machallah bu pa bi dafa bok ci ñom motax xari ni ay xari set lañu waaw machallah mbokk yi gis ngeen tay vraiment lu exceptionnel ci xari yu exceptionnel may balay ah may balay taway loxam mu gis mamou ndari bergeri mamou ndari nek fi ci mbaw pa ousmane da ngay gis xari rien à dire lima ci gën neex bay dafa yor staff bu xajam pa ousmane bu doy war staff bu xajam la war staff bi ko ci gis ak mo gën graw ka ca dess équilibré man ñewuma len mais tay dañuy ñew nak da di terminer nak ci espoir bi nga xamantene ma nga ca kaw espoir bi mo nga ca kaw saxu yel long pass 75% élevage bi nang kay gis ci mo pa ousmane mais tay mam ñewal ci wa ki tamit aussi tamit domou dadas la nek espoir waye domou dadas bi nak dañ jël domou batignay bu jigen lañ jël tekku ci dadas merci beaucoup merci ah mbokk yi deglu le jamal information bu extraordinaire fi ci bergerie mamou ndari ba nga nonu ñu koy ñaanal barke tawfik taysir bu yok élevage en tout cas tay ji ay mbokam ay xaritam ñepp wuy ci nan ko teru sidati mi nga xamanteni pa ousmane sudu papa la domou aladi tam pa bu nak bergerie mamou ndari nga xamanteni fi la dadas jaaro nak update ñu koy ñaan barke ak tawfik mais mbay balay ah xel yi dal na te li xej na xel li dal na am tanef bi mengo na bi mengo na politique bi pap ousmane mbay balay jeri mamou ndari sama xel li xej na sama xel dal na yaw na mbay balay ka ma am jeri mamou ndari non la ko defe non la ko defe pap ousmane sidati a 10 mois machallah nga xamantene aladi tam moy bayam aladi tam nek doomu papa mais aladi tam dafa traverser doomu kamal bobé yaayam nek doomu gelawar quel capital génétique ci kër ci doole mu ñibé bu baaxa baaxa baax ci Karim Maysa papa ba di ne la fofu Abdou Fall ba nek fa Mbay Balay nga xamantene Rayane ba nek nakar bu exceptionnel bébé Mamou Ndari ci kaw ci kanam bergeri Mamou Ndari ci kaw ci kanam pa Ousmane tay ji nek na liggéey bo xamantene rien à dire ken du ko natable ci walu élevage bi barké lañ koy ñaan ci gëna neex tay ji ay mbokam sédel ko ay taw du ay jangal nan ko mus Mbay Balay bokku ci élevage dal xeli da ngay nango tukki tok xaar xam xam pa ay yalla barké li ma ci Mamour Ndari nga ca kaw wa petit mbaw am nañ problème am nañ problème ci dati do mais bay bay sama yott ci gane gu dey sangu ma tulu ma mu ñu nonu pa Ousmane tay di bergeri Mamou Ndari mo xewle mbaw va rebondir na tay nga gis ni bergeri Mamou Ndari innovena nga gis ni élevage da fay am stable bo xamanteni bo fa tolo nga relancer wat tay tay bergeri Mamou Ndari lol la def am nañ lu ñu liggey dem ba am fu ñu yam mais ñu ne gaay yok na vitesse kay len dab ma bay kaddu gu mujju gi ci transfert bu exceptionnel bi lay waw kaddu gu mom moy ñi sante di gërem ñi fi tew ñep wa di len gërem yeen wa trio tv di gërem nar bi nga xamne mo ñu jox xarmi wa lool da di ñaan yalla def barké ci transfert bi waw li fi juddo mu nek ñeeruñu élevage lepp lool rek la ñamoon kaddu yi ba lay sarab li sarab li sarab li Thank you.
Ya gna dor ba trio bi ñewé dafa tax